waxuma nag réew mi ginnaaw Touba moo am ñoo xam ne seen pas-pas bépp mooy fexe ba nit di doonu taalibe sàkkaama kon boo génnee ci bitti kon xeex bi ci biir la xeex bi ci bitti la dafa am ay taxadiyaat am xaariji am daxili ñoo xam ne dañuy attaqué yoon wi di tuumaal yoon wi bëgg a détourner nit ñi jëlee leen ci taalibe yóbbu leen ci feneen te moo ne seen bopp lañ bëgg ku leen gëm fi ne da ngay dem jàngi ba ñëw fekk sëñ Moustapha Mbacke wala nga fekk sëñ Mouhamad Mbacke wala sëñ Mourtala ngeen bokk dëkk ci gox nga xam ne kii maama ma man sa maam fop te moo la gën a jub fop waaye la ngay dëwyee mooy tàmbali lu ñu wax nga naan maanaam topp kenn xaraam na te ku gondu si sa kër nga bëgg gaa yi yëpp buñ sañoon ñu di leen farakante mais dagg ran gi lañ bëgg te kenn rëngu leen seen i xol bon ñuy kaas moo waral xam nga ne torox mënta weesu jasineer ni mu baaxee nga wan ca yor garam bu jot nga sol lu cëkk lu gàtt jàpp ne diine mooy sikkin bu ne rang ak koppati muy kepp-kepp loolu day xalaan yooyu tous yaa rien ah mais teraanga ji yàlla defal waa kër Sëñ Tuubaa il faut ñu comprendre loolu ah duñ seen morom ah mais koo xam ne yow sëñ bi ah la nga sol lépp jëlul 3500 looy wax nit ba mu dégg ko daa am dox ba say tànk kii ah nga xam ne sa jeexaay lépp mar ak xalaat yu bare la ko yóbbu xol bu bon ñu naan lañ ko gëm mu taxaw fii di waareeka koo ca seen bët ya yàqu na ngir meet di dii nga waa kër Sëñ Tuubaa ñi xamuñu daayire xamuñu koy liggéey Sëñ Tuubaa dañuy taxawaalu bu leen kenn topp ku weddi bàyyi weddi maamam lam ku weddi la naqari ndax seeni bàyyi leen jëkk a weddi loolu mooy li wér kon kilifa gu ne fa mu nekk na takk-takkal ndaw ñi te takk-takkal gi dara yu jiitu wu ca mooy na nga war a mel nga mel ni yow ba noppi ña topp sa ginnaaw mel na mais boo dérapé lu néew ne rek daan xoole seen waaj loolu rek la ñuy wax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ay sifaat yu mu joxe woon ci ñoom ñi jëm koo xamal kenn ku nekk ba foo leen seen rek xam na ñoom la yonent bi nee na fépp fu ngeen gis ku tubayam cëkk fépp ku ngeen gis ku sikkimam gudd boole ci ndel bu boole ci tubay bu cëkk xamal na ñoom la yaqiru ahadukum salaatu ma mais Cheikh Baye foofu am naa fi alamatul istifham parce que li gën a not ci ñoom li ñuy wootee tuddee ko sunna mooy dañoo wax ne sunna mooy nga cëkkal sa tubooy cëkkal sa mbubb sunna mooy nga guddal sa sikkiñ léegi pourquoi ne nga ne kon yonent moo wax li xam nga li gën a not mooy nga cëkkal sa tubay yonent bi mësta sol tubay kon fan lañ xamee ne cëkkal tubay sunna la yonent bi mësta sol tubay aslan isaar la wax bu fekkee isaar la baatu tubay bi Ibnu Taymiya moo ko dugal ci xadis bi baat bi amul maa ngi leen ciy def yéen ñëpp baat bi ñëwul ci xadis bi nit ñi ngay lëre te nga wax dëgg yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñi nga xam ne dañuy yar seen sikkin yi ba pare mu qassirina siyaab dañuy cëkkal mooy di da seen yére yi day cëkk mel ni ku nekk ci tawte wala dara di xuus di yëkkati sa yére gis nga li ngay wax ni amul njëriñ mooy dëgg yàlla bi nangu ko mooy yonent bi waxoon na ne seen classe gi dinañ fi ñëw ci jëmmi jamono mu ne nag bu ngeen leen gisee na ngeen leen rey bu leen bàyyi kenn bu leen desal kenn su ngeen leen reyee di ngeen am tiyaaba man de bu ma leen fekkee woon danaa leen rey lii mooy wax ji waaye ay waa yonent bi daa mos a wax cëkkal leen yonent bi fan la waxee cëkkal leen kaatim bàyyi li seen yi ngeen di nekkee nii seen yi nga xam dara wéru si ngeen naan cëkkal yonent bi moom yooyu it na quoi yonent bi nu mu civilisé woon nu mu xamoon àdduna nu mu réglé woon ah yéen réglé woo leen parce que di sol loo xam te ne ku ñëw gis leen te da ngeen di beru bu ngeen ñëwoon ci xew nii da ngeen di beru ak seen i cëkkal waaw yooyu mooy lan waaye bàyyi leen seen yi waay yooyu yëfu kaw yooyu sax ah